ala kulli xaal nee na ahlu tasawuf dañoo jàpp ne génne ay kiimaan faw ab wàlli yu da koy am mënta ñàkk faw ab wàlli yu da koy am balaa ab wàlli yu nekk wàlli yu dëgg faw mu ami kiimaan mu bëgg a yemale kiimaan yooyu daal ne kiimaan moom du dara ndaxte ab yéefar da koy am ku weddi yàlla da koy am ab kàccoor da koy am ni ko ab julit di amee da koy ñooñu di amee waaye kiimaan yooyu bokkut ab yéefar kiimaan yi muy def kiimaan yi njabar lay doon ak kiimaan yoo xam te ni ma anzalallahu bi min sultaan lay dugg ci baatub sanastadrijuhum min haysu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin kiimaan yi ab yéefar di am moom kiimaan yi yàlla di ko jay la ak kiimaan yoo xam te ni du nekk kiimaan yi diine ndax du sukkandiku ci alquran du jëfandikoo alquran du jëfandikoo dara lu ak njabar ak xëy na ay taxayulaat wala yu mel noonu waaye kiimaan yi wàllu yu bu nekk wàllu yu dëgg di am moom wuute naag loolu kiimaan yi wàllu yu dëgg di am sax wàllu yu du ko bëgg a génne sax ñaare nañ ci jël misaal kiimaan gi Serigne Touba def ci julli ci géej gi nga xam ne moom sax bëgg ko woon far loola doo wax mukk ni ab yéefar mën na ko loolu moom kenn mënta wax ni ab yéefar mën naa ñëw julli ci biir géej gi demaat saxut ci histoire ñu ne ab yéefar mën na ko waaye mos na koo def naam Seydina Isa alayhi salaam keroog ba mu ñëwee ci gaayam ya dafa fekkoon ñoom ñu aay ci médecine lool di daanaka di dekkal kuy dund ci ko di ko faj ba mu dund wala yu mel noonu Seydina Isa yàlla may ko kàttanu maam muy mën a dekkal ku dund waaye bi izni ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala yàlla mi defal loolu Seydina Isa ngir ab yonenteem la ngir bëgg nit ñi mën a topp yàlla est-ce que mënut a defal ab wàlliyu mu julli ci géej xanaa kon yàlla kattanam dafa limité wu ba mën ko yemale fenn rek kon xanaa kon mu wax ni it loolu du dara ndaxte ahlul kitaab muy yéefar yi sax am nañu kiimaan nasaraan yi sax ay seytaan lañ leen di feeñu ak i njabarkat ak ñoo xam te ne dañuy jaamu ñuy bokkaale yàlla daal ni kon daganut ci benn julit kon muy wax ni diw am nay kiimaan rek wàlliyu la diw am nay kiimaan rek wàlliyu la rawat na bu fekkee wàlliyu bi moom liñ xam ci moom mooy jàpp na ni topp yonente bi sax nekkul lu war kan ci awliyaaw yi ñu xam ñun ci Sénégal moo wax ni topp yonente bi bokkut ab wàlli wër topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa de nee na man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna nee na ku bëgg a àgg ci yàlla na nga jàpp ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam te loolu it jàpp naa ni Cheikh Ahmad Tidiane ak mbooleem suñu kilifa yi diine yëpp yaakaar naa ni loolu lañ woote muy topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa dem na ba àgg ci ni man de su ma sañoon sama lex yii day nekk tegukaayu tànk yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgguma leen tamit lu moom dem na ba bëgg gi ma ko bëgg effacé na lépp lu ma waroon a bëgg mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbul maaniya wal ahlina wala daa nee na bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaam effacé na ci man bëgg ay soxna wala bëgg ak njaboot wala bëgg ay doom ca boo demoon tey ci mbindum suñu maam Alaaji Maalik it loolu nga fay fekkaat bëgg gum bëgg yonente bi alayhi salaam taarif ci ay téere yoo xam te ni tagg yonente bi rek moo ko tax a jóg Sëriñ Tuubaa dafa baaxoo woon sax aada woo woon ni at mi juróom benn weer yi day julli ci yonente bi alayhi salaam juróom benn weer yi ci des mu koy tagg kon yaakaar naa bu dee bëgg yonente bi rek alayhi salaam suñ mag ñi moom defoon nañ ko te képp ko bëgg nit da nga koy topp Sëriñ Tuubaa ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u képp ko bëgg nit da nga koy topp ka nga bëgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah yàlla neen su ngeen bëggee yàlla topp leen ma ndax yàlla bëgg leen kon mag ñi bëgg gi ñu bëgg yonente bi alayhi salaam yastalzimu min zalika taatuhum li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tamit ñu xam ni kon ay kiimaan di am ci loxoy wàlliyu bokk na ci lii wane ni kii ab wàlliyu la doonte ab wàlliyu sax ci ahlu tasawuf lañ gëm mooy am na awliyaa yoo xam te ne am na awliyaa yoo xam te ne nii benn kiimaan du am ci ñoom kenn mën na leen bañ a xam sax am na sax ñoo xam te ne nii dañuy dem ba ci seen biir bàmmeel ñu doog a xam ne ñoom ay wàlliyu lañu woon ñun la fëkk nga jóg ñun la xëy xanaa xamoo ni wàlliyu nga woon ci àddina loolu xëy na ñoom duñ ci mën a débat sax ndax loolu du nekk seen pas-pas
ala kulli xaal lii moom wax dëgg yàlla dafa nekk mbir yoo xam te ni dafa wuute ak nga taxaw tey naan sama téere bi kenn mënu cee génne luy wane ni damaa xeeb mag ñi wala dama leen a xas wala dama leen wax nanga man te nga saxal ni ñoom dëddu giñ dëddu àddina ay caaxaan la dëddu giñ dëddu ñàkk a takk soxna ay caaxaan la teew say sëriñ ñu ci ëpp takkuñu woon ay soxna saxaaba yi sax am na ci ñoo xam te ni xamee sut ci ñoom ni am nañ ay soxna xamee sut ci ñoom ni am nañ ay soxna am na benn saxaabi boo xam boo koy tarjumaal sax dañ naan la xamuñ ci moom ak njaboot mooy saxaabi boobu nga xam te ni dafa toogoon ci wetu naafiq yi ñuy reetaan jullit yi ba mu meroon ca loola tuubal suñu borom subhanahu wa ta'ala tuub gu sell ba yàlla wàcce inna fa an taifatin googu nga xam ci moom la ko wàcce saxaabi booba ñaanoon suñu borom ni ko nag ma rey ci ab guerre te bu ma kenn gis sam ginnaaw bu ma faatoo saxaabi booba booy demee ci téere yi koy tarjumaan dañuy wax ni xamuñ ci moom soxna xamuñ ci moom ak njaboot loolu lañ cay wax kon loolu li muy firndeel kon mooy am na ci saxaaba yi ñoo xam te ni amuñu woon ay soxna bu ma ko woon lim fii naa ci lim ñu baree bokk na ci lim wax ci page 67 maa ngi cay wax ni bokk na ci ahlu tasawuf li ñuy def daganal wuuteeg sharia islamiya maanaam awliyaaw yi dagan na ci ñoom ñu wuuteeg sharia lu jiitu loolu sax maa ngi cey tudd Cheikh Ibrahim Niass ci benn xisaam boo xam ne bu jiitu la woon maa ngi koy tarjumaal sax di wax mooy kan di wax ne huwa Ibrahim ibnu alhaaji Abdullahi Niass as-Suufi at-Tijaani wulida 1320 fi xarifi Tayba bi Sénégal di wax ci lu mel noonu ala kulli xaal Cheikh Ibrahim Niass dañoo jàpp ni bokk na ci ruwaadu suufiya fi Sénégal waaye ruwaadul ilmi fi Sénégal bokk na ñi nga xam te ñoo yeenañ xam-xam ci Sénégal taalif ay téere ci jàngale bi yonente bi alayhi salaam bokk ci ñi gënoon a bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit duñ jot ci moom loolu lu baax ndax suñu maam la moo xam te nii bëgguñ ko ngir maameel gi rek waaye dañ ko bëgg ngir xam-xamam ak ngir bëggam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax Sëñ Tuubaa dañoo waxoon nañu wal tuhbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani jullit boo gis na nga ko bëgg ngir pas-pas ba te Cheikh Ibrahima Niass dañoo jàpp ni aqallu ma yuqaalu fihi annahu mu'min wa annahu muslim luñ mën a wax ci moom la ci gën a tuuti mooy ab jullit la woon la ci gën a rëy nag mooy suñu sëriñ la suñu maam la boroom xam-xam la woon waliyu la woon min awliyaa illahi tabaraka wa taala gis naa ni it tudd gim tudd turam fii lu ma woon a ñàkk la ndax moom ci boppam tudd turam neexu ko ndax ku tuddoon turam du neex ak njabootam ci yu mel nii ndax li ñuy def nii bokk na ci sabab yi tax ay njabootam dañuy saaga ay njabootam la waxuma ay njabootam ñi deret waaye li ma bëgg a wax mooy njabootam gi nga xam te ne ñoo jàpp ne ay sëriñam lañ di ñuy saaga yu bon yi ak di saaga suñu maam yi saaga yu bon yi ndax nee nañ xëy na ñun dañuy tontonte ak ñoom waaye man moo tax sama tontonte damaa bëgg lépp mu lalu ci xam-xam bañ a nekk loo xam te ne day aju ci wàllu saagante wala xastante wala yu mel noonu ala kulli xaal nee na wajhu taalis bi daal mooy ahlu tasawuf dañuy wuute ak sharia islamiya nee na nag wuute ak sharia islamiya yi jubluwu ci nag juum wala def bàkkaar jublu ci loolu nee na ndax nee na ab julit moom fokk muy juum ku du yonente bi rek da nga def ku yonente yi rek da nga def bàkkaar waaye nee na li mu ci jublu dëgg-dëgg mooy am na beneen méthode boo xam ne tasawuf buñ nee dañuy wuute sharia islamiya mooy wàllu bi da ngaa war a gëm ni lépp lu muy def rek lu baax la te jàpp ni wàllu yu mënta mooy yàlla subhanahu wa ta'ala te du mooy dëgg tamit su defee loo xam dafa wuute sharia yi tamit da nga koy ta'wil mooy li sëñ bi doon nettali ci waxi dabbaax ja muy kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum waxi wàllu yi comprendre ko ndax maay ñoom ñooy man maay man ñooy ñoom loolu de wax dëgg yàlla insaaf la nit wax ay wax nga ni man kat li mu wax man xëy na dama koo xamut ndax waaye li ma njort ci moom mooy lu baax rek loolu mooy lislaam ndax nit a ngi nii ñu topp ko ci guerre ba war koo rey mu tudd yàlla Usaama ibn Zayd rey ko bokkoon ci ñi yonente bi alayhi salaam gënoon a bëgg moom Usaama waaye ba mu ko reyee yonente bi da ko wax ne ko aqataltahu ba'da an qaala laa ilaha illallah da ngaa rey nit ginnaaw ba mu waxee laa ilaha illallah yëmut foofu naan ko kayfa taf'alu bi laa ilaha illallah iza jaa yawm al-qiyaama
nan ngay def laa ilaha illallah ji mu waxoon bu ñëwee yomal xiyaama bu ëllëgee Usaama nee na ma dem ba ak a neexoon tey tuubaguma woon dugguma woon ci lislaam kon yéefar bañ topp di ko ci guerre musta tudd yàlla musta jaamu yàlla ba war koo rey mu wax laa ilaha illallah yonente bi salaam di ko défendre yow nga jël ñoo xam ay julit lañ di jullu penku di wax ni buñ wuutee charia islamiya imma ñu ni def nañ bakkaar yu mag wala ñu génne leen ci lislaam bu fekkee bakkaar bañ def dafa tax war a tax ñu génne ci lislaam kon lan moo fan nga bàyyi principe bu l'islam bi wax ni yonente bi salaam di wax ni bu sa mbokk juumee wutal ko ay ngànt te déggoon naa sa kàddu nga wax ni boo gisee ab julit muy wax naan amul benn buur bu dul man rek may yàlla nee na nga jàpp ni day yow yaa waxoon na nga jàpp ni day nettali waxi Firawna jëm waxoon ni maa alimtu lakum min ilahin xayri man may yàlla jàppal ni waxi Firawna lay nettali loolu moom sa kàddu la war yow nga wax ko waxaat ni boo gisee ab julit sàngara di ruus di toq ci sikkimam jàppal ni dañ koo forcé jox ko kon doon ko forcé moo tax mu taq ca wallahi bu fekkoon méthode boobu nga wax moom nga jëfandikoo kon ahlu tasawuf kon li ñu wax ni kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humoo da nga jàpp ni kon loola ngànt da nga leen jéem a dogal ngànt ci loola ndax dogal ngànt ga mooy la Seydina Aïcha la xewoon ci xisa xaarisatul ifk rek benn jigéen dafa ñëw ci soxnaam di wax naan cay li xew tey ci Seydina Aïcha soxnaam ni ko defal ndànk de maag yonente bi ku gën mu ko yonente bee la gën fuuf mu ko yàgg Aïcha ku gën mu ko Aïcha ma gën fuuf mu ko est-ce que da nga def liñ koy tuumaal mu ko bu du ma ko def mukk mu ko kon jàppal ni moom it kon du ko def ab julit nii lay mel bu sa mbokkum julit defee bakkaar doonte gis nga ci say bët ni bakkaar la dogal ko ngànt ci loolee loolu moo waral lii waaye li nga wax ne dañuy wute charia islamiya ba pare bu ñu wute charia islamiya da ngaa war a taslim da ngaa war a gëm ni juumuñ waaye mbokk yi ab julit kay bu juumee njuumte loolu daf laa war a metti sax far da ngaa war a tiit da ngaa war a mel ni kuy xeet li ku lab sax far rawat na loo xam te ni wax joo xam mënees na koo tawil mënees na ko budal ngànt ci yonente bi sam digaloon ñu sa mbokkum julit juumee na nga ko wutal ay ngànt ba keroog ngay ñàkk xam ni amatul ngànt te boo xasee am na ngànt na nga ko jégalul yàlla kon jàpp naa ni jégalul leen woon yàlla moo gënoon ci yow nga leen di tuumaal tuuma yu rëy yi wala lu mel noonu ala kulli xaal lii nga net li ni dabbaax moom la wax man jàpp naa ni lu baax la mooy bu sa mbokk bu ab wàll yi defee bàkkaar luy niroog bàkkaar ci yow da nga ko wutal ngànt xanaa gisoo ni Seydina Moussa alayhi salaam bañ ko boolee Xadir ba Xadir defee ci ay bëtam lu mel ni bàkkaar la woon ba mu ko wutalul ngànt dafa taxoon Xadir dàq ko ni ko dooma toppati te yàlla dafa boole woon ak moom ngir mu sàkku xam-xam ci Xadir ba mu reyee xale ba daaneel miir ba jubbanti miir ba suuxal gaal ga ba mu ko toppee di ko diingat ci loolu daa mujj ni ko demal gaaw mënatoo àndat ak man waaye nag bala ngaa dem naa leeral lenn lu nekk ci yii nga xam te ni moom laa woon def la ko waral est-ce que kon yow mënoo woon a gëstu ci ahlu tasawuf dëgg-dëgg ba xam lan moo waraloon seen wuute ga sharia ci say bët est-ce que lan moo ko waraloon dëgg doo ma wax ni ma Xadir ab yonente la naam Moussa yonente la waaye Xadir moom doo ma wax ni ma ab yonente la moom ndax li gën a wér ci waxi borom xam ne mooy abdun saalih la ab jaamu yàlla la boo xam te ni bu sell la woon kon la Cheikh Ibrahim Niass wax la Cheikh Ahmad Tidiane wax la Cheikh Ahmadul Xadim Mawlaana wax yaakaar naa bu fekkee mënoo koo dégg sax waroon nga leen a mën a wutal ngànt kon en tant que ab julit en tant que koo xam ne xam nga leen dund ak seenu njaboot jàng seeni téere ndax wax nga ci sa biir baxs bi ni mu maarasa nga tasawuf dëgg-dëgg ba xam seeni tuqoos ak seeni aadaat xam ñooy ñan xam tamit ci lañ jëm kon yow yaay ki gënoon a war a placé wu ci wutal leen ay ngànt ci seen jumte yooyu waaye nag ginnaaw téere bi da nga ko tudde taqdisul ashxaas fi l fikri suufi ardun wa tahlil ala daw il kitaabi wa sunna mooy maanaam li ma ci jublu ci téere bi mooy indi seeni xalaat ba pare wut ci ay solution ci xalaat yi ñu defoon muy ay njuumte solution yooyu dama koy sukkandiku ci kitaab ak sunna te boo xool ci kitaab ak sunna nga gis ñu bëree bëri ñoo xam ne juumoon nañ ay njuumte suñu borom jéggal leen subhanahu wa taala yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ku Musaa fekkee Badar bu Musaa xeex ak keneen yonente bi day wax ka ca des ni ko xanaa xamoo ne diw fekke ne Badar xanaa xamoo ne waa Badar yàlla daf leen tiimoon ni leen def leen neex ginnaaw tey bal naa leen ko waxuma nag ni kon kenn ku nekk dafa war a mooy yàlla ñu wutal ko ngànt déedéet ndax la tax mooy ñu war a wut ngànt mooy ahlu tasawuf ñi xam ñun man de ñi ma xam mooy Cheikh Ahmadul Khadim wala Cheikh Ibrahima Niass wala waajuram wala Alhaji Malick Sy wala ñu mel noonu ñëpp gis naa ni
ñoom waxuma sax ñoom seen bopp waaye daawuñ sax ànd ak kuy mooy yàlla wala kuy def bàkkaar am na ay xikaayaat yu bari yoo mënoon a nettali ci ñoom Cheikh Doudou nett na ci Sëriñ Tuubaa bi nga ko yóbbu Mauritanie jaamu yàlla gi mu doon def ba tax ñu ko woon yóbbu mujj jaar ak moom ci suuf soo xam te ne suuf su sellul la ndax nee na suuf su sell suñ jaar ak moom rek day wax ni fii de mënees na fay jaamu yàlla sujjóot bu yàgg kon yaakaar naa ñoom fiñ tolloon ci jaamu yàlla ak fiñ àggoon ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ak fiñ liñ doon def ak liñ liggéey ci lislaam nga xam tey ba lislaam bu taxawee xarbu afriqiya mën naa ni ñooma wutal mënoon nga yéen wutal ngànt bu baax a baax ndax nee nga xam nga leen ala kulli xaal dinaa guddal sax waaye teewul rek xëy na guddal du lor ci mbir mi ndax leeral la te da ngaa waxoon ni yaa ngi wax ñëpp ni mënuñoo indi dara lu wuute ak liñ lay tuumaal ci téere bi yëpp maanaam mënuñ cee indi leen lu wér moo tax may xaaral ma indi ci rek ay mbir yoo xam te ni xëy na nga indi ci wala say doom nga indi ci loo xam te ni dana mën a weddi li ma wax man nag bañu ma ko weddi li ma wax waaye koy weddi it na nga ko indi comme ni ma ko indee nii teg ko ci xam-xam bu leer nañ na nga ko defee noona incha allah tabaraka wa taala lii nag wax bii nga wax fii ni Cheikhu Tijaani nga ixaala ko paas daan ni mi ngi ci tarjumaam ci jusu awal bi ci téere bi ci paas 549 nga wax ni Cheikh Tijaani moo wax ni wàlli yu yàlla yi dañuy laqatoo ay mooy yàlla lu mel ni njaaloo wala fen wu bon wala naan sàngara wala rey nit wàlli yu yàlla dañ koy laqatoo est-ce que buntu boobu mënoo ko woon a dugal rek ci buntu dogal ngante ab julit ginnaaw yow mosoo gis Alaaji Malik mu def lenn ci yooyee mosoo gis Alaaji Malik mu def ci yooy lenn ci yooyee mosoo gis Cheikhu Tijaani mu def lenn ci yooyee mosoo gis Cheikh Ahmadul Xadim mu def lenn ci yooyee mosoo ci gis kenn mu def ci bàkkaar bu mel ni njaaloo wala bàkkaaru comme ni nga ko tudde alkadibul faaxish muy fen wu jéggi dayoo wala bàkkaaru bu naan sàngara wala bàkkaaru rey doomu aadama mosoo ci gis kenn mu def ci lu mel noonu kon buñ la waxee lu mel nii lan moo tax kon waxoo ni mënoo cee jublu rek ni maanaam boo gisoon ab jullit mu koy def sax man koo doxal ngant est-ce que mënuñ cee jublu loolu tamit kon wax daal saa yoo ko bëggee firi mu rafet da nga ko mën a firee man jàpp naa ne lii bu fekkee gëmaguma ni sax moo ko waxee bu fekkee moo ko wax jàpp naa lam ci jublu mooy boo gisoon ab jullit mu koy def tamit na nga ko dogal ngant ndax yonente bi sax moo ko njëkk a def ndax nit ñëw na ci moom njaaloo yonente bi ni ko njaaloo woo de mën naa am da ngaa fóon rek mën naa am da ngaa wéet mën naa am da ngaa def ndangam yonente bi ci boppam dogal ko ngant kon dogal ngant ab jullit doonte njaaloo def sax dafa nekk loo xam te ne lu rafet la waxuma sax ab wàlliyu waaye keneen ku dul ab wàlliyu sax dogal ko ngant ci lu mel noonu yaakaar naa lu koy ci l'islam la bokk Sëriñ Tuubaa bi muy wax façon yi fen yëpp ba pare dafa wax ni wa qaala qawmun kulluhu qabiixu wa huwa fi madhabina saxiixu mu ni am na ñoo xam te ni fen moom benn baaxu ci fen benn baaxu ci te suñu mazhab ñun sax la ca wér mooy fen yëpp a yam mooy feneen sa jabar ngir neexal ko wala feneen sa doom wala feneen lu yooyu yëpp benn baaxu ci la wax moom moo tax daan na wax naan mu ne mel na mag mu mos a bind toog di bind ci suuf Sëriñ Tuubaa ni ko xanaa xamoo ni diw xanaa xamoo ni fa baaxut boobu mënta ñàkkati bind ci suuf del bind ni alkazibu xaraam alxiibatu xaraam annamimatu xaraam del bind ni fen dafa araam jëw dafa araam rambaaj dafa araam ku lay wax loolu kay waroo séntu ci moom ay fen kon nag bu nee la moom boo gisee kilifa gu wax lu amut wala mu njaalo wala mu rey nit wala mu naan sàngara nanga ko dogal ngant te moom gisoo mu def ko gisoo ay sëriñam def ko war ngaa xam ni kon lam ci jublu rek xëy na mooy dogal ngant ab jullit rek comme ni yonente bi alayhi salaam dogale woon ngant ki nga xam dafa njaaloo woon comme ni yonente bi alayhi salaam dogale woon ngant ki nga xam te ni dafa njaaloo woon kon loolu nga saxal ci ni kon ahlu tasawuf kon dañuy njaaloo wala dañuy njaaloo ak i maxaarim loolu dinaa ci ñëw ci kanam ndax am na page boo xam ne loolu am na ca muy ahlu tasawuf ñenn ci ahlu tasawuf dañuy njaaloo ak seeni dañuy sëy ak ñi leen araam comme sëy ak sa rakk wala yu mel noonu yooyu yëpp ñëw na ci téere bi dinaa ci ñëw incha allah ci yeneen édition bu soobee suñu borom subhanahu wa taala kon damaa jàpp ni kon lii lu doy waar loo xam mën naa bàyyi xel bokk na ci tamit mu ne al wajhu rabi annahum ya'lamuna al ghayba mu ne anamu ñeenteel gi mooy ahlu tasawuf daal nee nañ dañoo xam lu fàddu xam-xamu yàlla moom dañ koo xam waaw am na de ci texte yoo xam te ñoom dañuy wax ne xam nañ lu fàddu comme lu mel ni suñu duwaa di wax ne allamtani l xayba xatta sirtu muntabihan anta al alimu alladi allamtani allahu yàlla xamal nga ma lu xaybu ba ma mujj yeewu ndax yow yaay aji xamee yow yàlla kay bu fekkee moo la xamal xaybu nekkatul xaybu daa nekk xaybu ci nit ñi waaye nekkatul xaybu ci yow
bokkut ak xayb al xaybul mutlaq ak mutlaqul xayb dafa am al xaybul mutlaq mooy maam xayb bu fàddu xayb bu buñ boyal boo xam yàlla rek moo ko moo jagoo xam ko lu mel ni xam yowmal xiyaam kañ la lu mel ni xam yu baree baree ci doomu aadama yoo xam ñëwagut kooku mooy al xaybul mutlaq lu mel ni xam yowmal xiyaam wala yu mel noonu nga xam yàlla moom dafa wax ni qul laa ya'lamul xayba wala yu mel noonu wala yu mel ne nit fan lay faatoo wala yooyu yëpp al xaybul mutlaq la mooy nga xam kenn ku nekk ci àddina nga xam kañ lay faatu ak nan lay faatoo waaye xam ay benn kañ la ñuy faatu ak nan la ñuy faatoo kooku moom bokkut ci xaybu maanaam bokkut ci xaybu bi nga xam te ni yàlla moo ko jagoo kooku yàlla mën na koo xamal nit mooy buntu xayb bi Sëriñ Tuubaa wax ne xalantanil xayba xamal nga ma lu fàddu yow yàlla loola la tax muy firi loola mooy dama la ci jox misaal mu jege mu sori wut rek cheikhul islam sab sëriñ Ibnu Taymiyya nga xam ne sab sëriñ la yow nee na dinaa dugg ci ab barab gis ay nit xool ci kenn xam ni kii ban bis lay faatu ak nan lay faatu Ibnu Taymiyya moo wax lii maa ngi leen di defe ngeen indil ma ni waxu ko Ibnu Taymiyya moo wax dinaa gis nit xam ni kii dafa war a faatu wala yu mel noonu comme ni Xadir gisee woon xale boobu xam ne bu màggee day nekk ab yéefar tax mu rey ko kon xam xaybu gi nga wax ni ahlu tasawuf nee na ñi xam xaybu nga bëgg koo ijmaal noonu rek bëgg koo globaliser noonu rek déedéet demewul noonu mutlaqul xaybu moom ku ne mën na koo xam mutlaqul xaybu yàlla mën na koo xamal sax nit ku simple rawatina ab waliyu mooy gis nit xam ne kii suñ borom dogal na ci moom faatu wala gis nit xam ne kii suñ borom dogal na ci moom ak texee di comme ni ko Xadir defee woon te ab waliyu képp la woon du woon ab yonent comme ni mu saxee ci lu baree bari comme ni Omar tooy woon Makkatal Mukarrama am ñu nekk ca barab bu soree sori maan leen yaa saariyatal jabal daw leen làqatu ca montagne bi ñu dégg kàddoom te ñoom ñi ngi fa mu nekk fañ nekk mi ngi mat ay kilomètre ñu dégg kàddoom loolu kon lu leer la comme ni yenn riwaaya di indi ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam doonte yonente bi mu yonente la moom am na yu bari yoo xam ne dafa dagan ci xaas la ci moom waaye dama ciy joxe misaal rek istinaasan kër ba ñu jullee Abraha ba mu faatoo yonente bi alayhi salaam dafa toog yaa mun tey de am na ku baax ku faatu ñu toog jékki-jékki leetar bi ñu tàggee Abraha bañ koy jullee li tax imam Malik wax ni saatul xaayib maanaam jullee ko fi nekkut maanaam nanguwuma ko ci sama mazhab mooy imam Malik dafa gis ni yonente bi alayhi salaam keroog bi muy jullee Abraha yàlla daf ko malaaka yi dañ ko indil Abraha ci kanamam mu jàkkaarloog moom ku ne xam na ne Abraha ma nga woon Habasha ca Éthiopie yonente bi alayhi salaam nekkoon Madina kon loolu la may firneel dëgg-dëgg mooy ndekete am na xaybu yoo xam ne yàlla da koy xamal doomu aadama am na xaybu yoo xam te ni yàlla daf koy xamal doomu aadama di ko xamal lenn ci ay bindeefam di ko xamal lenn ci ay awliyaawam te indi naa ci ay misaal yu bëree bëri ci Xadir indi ci ay misaal yu bëree bëri ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ku mel ni Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nafana barakati wa fayda ridwanihi nee na it bokk na ci yi may indi fii ndekete dëgg-dëgg nekkul lu bon ci tasawuf ñuy bàyyi julli wala woor di ànd ak jullit yi bokkul lu bon ci tasawuf tamit ñuy fen wala ñuy njaaloo wala ñuy naan luy màndal wala ñuy rey nit waaye boo gisee ñu def ko rek neel daal loolu moom dara newu ci boo gisee julli wuñ neel dañoo jullee faneen boo gisee ñu def njaalo wala yu mel noonu neel loolu daal image la rek bu may seetlu waaye image la bu may seetlu ci bu ma gis nii rek waaye nekkul lu wér waaw mbokk yi lii kay waxoon naa ko sànq kon kay yow tuumaal nga ahlu tasawuf njaalo tuumaal nga yeen naan sàngara tuumaal nga yeen rey nit tuumaal nga yeen fen kan tamit lii moom mi ngi ci téere bi page 69 ci biir téere bi ñëw na ci kenn du ko weddi mi ngi nii ma jàkkaar lool li tax ñoom buñ gisee loola ñuy wax loolu mooy ñoom seen bakkaar yi bopp dafa leen a doy ndax ñoom bindewuñ leen dem di wër bakkaar yi doomu aadama yi ñoom nafsi dafa leen a doy sama bopp moo tax kay njaaloo ak kay naan sàngara ak kay rey nit dañ koo tëlul sax far ñoom ndax ñoom la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul njaaloo la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul fen la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul naan sàngara la ñuy liggéeyal yàlla bu sottee kenn dootul rey nit boo weddee demal Touba rawat na ndigal yu mujj yi Cheikh Mouhamadou Mountakha digle kon mbokk yi dañ bàyyi xel bu baax a baax ni am na loo xam te ni dara jëru ko ci àddina tuumaal sa mbokki julit njaaloo tuumaal sa mbokki julit ak kéefar tuumaal sa mbokki wallahi gis ngeen yonente bi alayhi salaam ba mu gisee benn saxaabi
mu ñëw mbooloo mi julli wut yonent bi song ko ni ko ay tax nga bàyyi julli song ko ni ko ab yéefar nga dani ko lan moo tax julli woo rek la ko wax kooku ni ko damaa julli woon doog a ñëw moo tax yonent bi sam ni ko boo julleetee doog a ñëw boo ñëwaatee fekk mbooloo mi julli del julli ànd ak mbooloo mi waaye nit julli wut nga ni ab yéefar la nit julli wut nga ni nangam ak nangam yooyu yëpp dafa fekk yow sa julli jàpp nga ni nangu na moo tax sa julli jàpp nga ni baax na moo tax jàpp nga ni yaa ko gën tamit moo tax wallahi mbir mi nekkul foofu julli ci farata yi la bokk ku ko bàyyi Sëñ Tuubaa jàngal lañu lan mooy ab atteem ci tasawul sixaar téere bi njëkk ci ay téereem nga xam ne moom lañu njëkk jàng ci majalis ci lañu jàngee atteeb ku bàyyi julli ci lañu jàngee atteeb ku bàyyi julli te tay ko wala ku bàyyi julli te tayoo ko ku bàyyi julli ngir ak tayyeen yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngal lañu ko koor tamit noonu ahlu tasawuf nga xam dañuy julli ba seeni tànk di fet dañuy julli ba daanaka seeni tànk di neew yi ñaata nga xam ci ahlu tasawuf ñoo xam te ni la leen faat bokk na feebar yi leen fi bàyyee muy tànk yu métti ngir naafila jëlal Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam te ni keroog bi mu fi bàyyikoo 2004 bañ jógee Madina di dem vacances dégg naa kenn ci gaañi koo xam te ni muy Mourtada Gueye dinaa tudd turam ñu laaj kan moo faatu mu ni taaxuutul min tawaaxiiti cheytaan wala min tawaaxiiti tasawuf loolu la waxoon kan moo faatu mu ni ku bon ci ñi nga xam te ni ñoom lañ doon jaamu ci ahlu tasawuf Cheikh Mouhamadul Mourtada ak kaamil ba ak alxuraan ja ak bëggalu baax nga mën a taxaw ni ab taaxut la wala iyaazu billahi tabaraka wa taala lii maa ko fekkee ala kulli xaal wax gi mu wax ni dañoo xam xaybu wala yu mel noonu ñëwoon naa ci sànq kon damay mel ni foofu laa bëgg a yem ba beneen yoon ñu indiwaat leen ci suñu gis-gisaat ci biir téere bi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh